salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay lu na wër a dem na këng waxi mag dem na dañ taali gis nga ma ñuqu faal man ma ñuqu faal laa lay wooyee ndax li nga naan da nga ni dejj suñu kontóoru xool bi faran ko lay suñuy xef man xaw ma bañ gi nga bañ Pastef laa xamul foo ko teg wala xaw ma bañ bi nga bañ président Ousmane Sonko laa xamul fan nga ko teg diviser pour mieux régner loolu nga fi nekkee depuis très longtemps te it di la wax ni laisse mouton pisser ndax Tabaski viendra bu fekkee da nga yaakaar ni fa nga nekk foofu saa boo xëyee foofu ngay toogee dafa am seen règlement de compte saa boo xëyee chargé état bi wax la la saf ak la la neex xam nga lii du mbiru chroniqueur ndax kii xëy di chargé premier ministre de la République du Sénégal wax sa soxoraay wax sa mbonaay te bu ñuy wax sa mbon ak sa bokk bon ak sa bon noppi yow yaa ko def ndax yaa ngi fi wane yaa wane sa soxor yaa wane sa bon yaa wan sénégalais yi fu nga toll moo tax nii rek la mën a demee en tout cas yenn yi moom neexul ba neexul waaye mais Youssou Ndour bii daf ci war a wax parce que ñun moomuñu rajo bi wala nu moom groupe bi ba saa bu ñu xëyee seen règlement de compte wala di xool ay presse yoo xamante ne que ñoom dañoo tëj seen i organe ak yooyu nu leen di indi di leen invité pour ñu fay casser seen i droit te yow nga am lu la doy sëkk ñi toog suturawul war a wax te waxuñu bëri neen kon fi yow yaa fi génn weer groupe Futurs Médias yow mun na wax ne yoole maan nga et pourtant de invité nañ ma fi à maintes reprises di ma laaj ndax est-ce que ni ngi lay fay ma ne waaw ni ngi may fay ngir suturaal sama groupe waaye yow yaay koo xamante ni ko amul benn sutura lu xew ci biir kër gi yaa koy lijjanti yaay xool lii jafe-jafe kër gi yaay toog di ko wax te lii nag c'est des choses yoo xamante ni que ñi ñee ngi seetaan kër gi dafa mel ni responsable yi ñoom mun noo jël ci yenn décision yi parce que lii c'est pas du tout normal un employé du groupe boo xamante ne que saa boo xëyee yow si liggéey mooy chargé état wax la la saf wax say waxi réewande wax say wax yoo xamante ni que l'impolitesse rek ngay teg amul leneen moomoo nit ñi bàyyil Pastef yàbbil patriote yi defe naa moo gën ci ñëw ndax bu leen woo ci guuxub soow te nag li naan woo nga naar bi ci guuxub soow ak ñu ko mën waaye fexeel ba bu ci dugg ndax y a des patriotes dans la maison am na ñoo xamante ni fayuñu leen te ñu ngi garder seen dignité taxawuñu di ko wax ci mbedd bi lii mooy yëfi ñàkk jom parce que salaire nga yaakaar salaire moo la yor moo tax waaye di ngeen xam ne réew mi réewum Sonko réewum Jomaay la te jubal jubbanti la ñu wax te Sonkoy Jomaay te Jomaay Sonko lu ngay bon lu ngay soxor